Salli Rabbi sallu ala Nabi Ahmad. Salli Rabbi sallu ala Nabi Ahmad. Salli Rabbi sallu ala Nabi Ahmad. Nañu muñ bay mi feeru tay duñu fàtte. Salli Rabbi sallu ala Nabi Ahmad. Góor gi randuwul dafa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokku àdduna السلام عليكم mbokku Sénégal rawatina ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi saxoo di safoo seen chaîne bi di Shamsu TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara te di leen baalu àq bu baax a baax di leen baal di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal noonu la ñuy ñaanee yàlla mu guddal fan yi ñaan ko mu wéral cër yi waaye it yokk sutura bi defal ñu teraanga àdduna defal ñu teraanga alaxira di ko ñaan mu sàmm ñu ci zahir waaye tamit mu sàmm ñu ci baatin macha allah làq ñu fu yàq dul egg di naan lillahi wa inna ilayhi rajiun di jaalewaat sunu jigéen nga xamante ni mooy buntu kër gi di soxna Ndeye Astou présidente Shamsu TV présidente Shamsu Asrar ñu ngi koy jaale waaye ki fi jógeet yàlla na borom bi yàlla subhanahu wa taala yeesal yërmande ci moom waaye noonu tamit la ñuy jaale ñi nga xamante ni mbokk yi jot nañ fi ñàkk seen bakkan ci xew-xew bi nga xam ne jot na fi jàll muy 17 juin bi di loo xamante ni kenn rafetlu wu ko moo xam muy ku politique intéressé ak ku politique intéressé wul tamit ñëpp a ci yem parce que wax dëgg yàlla dinaa bokk duma bokk war naa bokk doo bokk lépp demaat ci mbiru àdduna xiiroog ngaayoo xëccoo boobu bu dee Sénégal moo ñu ñor ñun ñëpp honnêtement am na yoo xam ni jaru ko fi werante di ci am xiiroo di ci am ngaayoo di ci am bàyyi bakkan di ci rot loolu moom c'est trop te nag ni ma koy waxee encore une fois gis nga bii passé on a frôlé le pire dañ naan mënoon na gën a ñaaw nag naam ñaaw na waaye mënoon na gën a ñaaw kon ñu gën a yokk ñaan yi di ñaan sunu borom yàlla na ko fi yamale waaye li ma wax à chaque fois ñaan day ànd ak jëfe duñ toog fii rek naan yàlla nañu yàlla may jàmm sans pour autant que ñun ñu jéem a cultiver jàmm jooju ñun ñu jéem ko doxee maanaam doxee wuñ ko waxee wuñ ko il faut ñu doxee ko waxi ko te nag ñu baal ma tey mbokk yi bala maa ñëw si s'il le faut sax ma defaat ko deux parties comme d'habitude incha allah li may indi donc ci deuxième partie bi dina nekk ci ñaan boo xam pour fajub aajo lay doon incha allahu rabbi li tax temps yi ma koy jox saa su ne bii ci xal wala nag juróom-ñaari fan aajo mbokk yi nekkul xaalis kese te det dama bëgg liggéey aw ma liggéey dama bëgg xaalis aw ma xaalis dama bëgg xotti tabaski korité et cetera je sais pas du loolu kese jamono ji sax la ñëpp gën a am aajo pour man jamono ji nga xamante ni réew mi fi mu toll ni gaal gi mbokk yi weng na lool te yoon bii mu jël baaxul buñ ci jugal bu ne ci suux la jëm te boobaat kenn du ci mucc nam benn gaal la ñun ñëpp ci nekk rek ko waaye nañu ñaan rek gaal gi mucc ñun ñëpp mucc waaye bu kenn di toog di ñaanal boppam mucc déedéet nañ ñaan gaal gi yëpp mucc moo tax bépp ñaan bu ñu am ak bu mu ci mën a doon nañ ko jël mbokk yi sax ci parce que amaana man mën naa tilim ba bu ma ñaanee yàlla du ma wuyu amaana vie mën naa tilim ba bu ñaanee yàlla du ko wuyu waaye tey ku mel ni benn Baye Khalifa Dieng ku mel ni benn Mampate Niang ku mel ni benn Alimul Xabir ku benn Baye Amadou Sarr ku mel ni benn Baye Omar Gueye et cetera ñooñu sunu borom mën na leen rus ndax ay nit ñu baax lañ
ku mel ni benn secrétaire tamit xëy na moom mën na am bu ñaanee yàlla nangul ko moo tax bu kenn xeeb ñaan yépp yuñ ci mën a joxe nañ koy jëfee mbokk yi. tayit yaa salaam bi 371 buñ koy fàtte mais li may wax encore une fois nay fekk aussi tamit ñun ñuy jëfee li ñuy may jàmm. bala maa ñëw ci autorité politique yi damay wax ngir yàlla wa rasulihi donte mënuma ci génne sama bopp muy les pseudo sëriñ laa leen tudde ngir yàlla wa rasulihi c'est-à-dire que dafa am jamono fu muy toll loo bëgg-bëgg marketing loo bëgg-bëgg jaay sa bopp li may wax bala nga ni naam ne fa fi mu toll nii taluñ ay gisaaneeg yu kenn xamul kii naan ay waaw xawma marché bi téeméer ñii dinañ ci deew ak ñeewa ci ay deew ak ñële duñ mais c'est-à-dire à quoi ça sert wax bi keneen ki naan ay waaw le fait que Ousmane Sonko far 100 francs juñ d'accord mën na nekk d'accord amul problème mais au fait nañu xool li ñu amal njariñ jamono ji xam la moo ñu amal njariñ mooy nu ñuy def ba guuta gi ñu génn ci ñi mën a wax ak kilifa yi wax ak kilifa yi ñi mën a jëf ñi nga xamante ne mënuñ wax ba kenn dégg leen mënuñ jëf ba kenn dégg leen ñu téye seen kurus ñaan même ku ñaanul sa kurus nga tàllal sa loxo ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala ni yoon bi ñu jël ni baaxul mais di ñu rey matin midi soir kii naan ay c'est-à-dire xaw ma waxoon naa ko gis naa ko réew mi jafe-jafe lay am ak na loolu c'est évident réew mi kay ci jafe-jafe lay jëm loolu on a même pas besoin ñu nekk sëriñ wala dara pour gis ko wala pour xam ko ngir yàlla wa rasulihi nañ ñu dimbali ci côté boobu ñun taluñu gisaane jamono ji wax dëgg yàlla tey damay wax benn affaire gis nga ma ngay wax sama bopp di leen ko wax gis nga yàlla du wan waxkat borom yàlla subhanahu wa taala day wane nag mën na la wan loo xam lu leer la preuve di ngeen fiy gis ñoo xamante ni seen départ dañuy génn di wax benn mbir mu am mu waxaat mu am ñëpp xam ni kii day gis mais day dem ba ci kanam lu mu waxati dootul am parce que borom bi yàlla subhanahu wa taala la mu ko dénkoon la mu ko doon wan moo koy téye yàlla du wan waxkat fi mu toll nii bari na ñu ni tekk wallahi wal quran azim noppi daanaka bu ñu xëyee 24 heures bi wala yeneen jour yi ci teg la cay am yépp suñu borom da leen koy wan ci lu leer naññ du ci ay tatone de naan ay c'est-à-dire daa mel nag côté bee lay féete déedéet ci yu leer nañ mais duñ di wax lan moo tax borom bi yàlla subhanahu wa taala di wane xam nga lu tax te yàlla bu wanee ku mel ni benn Baye Amadou Sarr wala mu wan kenn ku mel ni benn nu mu tuddati waay Baye Mamadou Ndaw sunu borom daf kaa wan pour ni ko nii kat xëy na yëgal naa la ni lii ak lii mën naa am waaye saa su ne bu wanee rek dana génne ab sarax dana ci wane wàll sarax nit nag buñ defee sarax sàngam amaana loolu du am léegi nag loolu mën na nekk si ñaari anam am na ci boo xamante ni sarax bi yow doo ko mën def wala du yow kese yaa ko war a mën a def boobaa nag am nga sañ-sañ ni nga wax ki nga xamante ni xëy na kàddoom jotale na wala bu dee yow sa kàddu jotale nit ñi di la dégg nga wax ko ni man de su ma sañoon ñu génnee sarax nangam sangam ndax sunu borom am na lu ma wan nga yam ca bu fekkee nag boo xamante ni yàlla daf la ko wan yow kese war nga ko mën a régler yow tu n'as même pas besoin di génn pour teg sa bopp wala pour jaayu taxaw naan waaw lii day am na au fait léegi après bu amee lu mu ñuy jariñ pour nit ñi xam ni yow gis nga après ñu ñëw si yow maa ngi la koy xamal encore une fois képp ku ngeen dégg képp nag je dis bien et je pèse mes mots je signe et je persiste ma ni képp ku ngeen gis muy taxaw di bàkku ci gis même bu ko waxee mu am lu leer laa leen wax bu ngeen fa demee seen aajo du faju mukk kooku la mu yoroon sunu borom nangu na ko sunu borom du wan waxkat lu dul mu yabal la pour nga waxee lan moo tax am na ñoo xamante ni li ñuy wax nabiyu lañ am ñoo xam mursal c'est-à-dire am na ñoo xam borom bi yàlla subhanahu wa taala daf leen solool def si ñoom yonent mais yónniwu leen am na ñag ñoo xam ne moom daf leen a def yonent yónni leen ku mu yónni ku mu waxloo kooku la waxloo mais lu tax kooku wax donc loolu day prouver kese ni que ni du ñëpp a war a wax tey du lépp lañ war a wax day jot ñu wax booy wax da ngay wax la nga xamante ni dana jural askan wi njariñ waaye taxaw fii bàkk sa bopp di wax kenn xamul di ñu sonal matin midi soir yow nit ñaa ngi am problème fi mu toll nii nan la ñuy génnee guuta gii parce que instant bii nii na ma ko waxeen ku artewul ku ne da nga arte de gis nga li jot a jàll nii di nga ab signal bu ndaw la mbir yi tàmbaleegul
su fekkee juguñ ci jug nag néew ma ci baatin kese déedéet baatin bi sax deuxième la man lii laa gëm gis nga baatin bi deuxième la zahir bee ci njëkk muy ñi nga xamante ne ñoo ko séq te yàlla def ñoom ñuy autorité di nga xamante ne ay kilifa lañ mu neex mu naqari yàlla moo ko def ngir yàlla wa rasulihi nañu toog jéem a trouver solution parce que lii jëmewul réew mi kanam nañu waxante dëgg te fi may daanelee foofu parce que su ma ko toppee rek soo moytul mu nekk ci beneen débat li ma koy wax encore une fois jamono ji politique ñoruñu chaque jour dama koy wax ñun dañu engagé wu ci politique assumé ko nag à 100% mais instant bi taluñu ko politique dañu ñorul li ñu ñor muy nu réew mi muccee parce que lay tax ngay politique lan moo tax ngay politique du réew mi waaw bu mu fa réew mi nekkul looy politiquer donc bala ñoo politique ñu wax ci réew mi tey supposons ñu ni ñenn ñi ni marche constitution bi moo ko maye te effectivement nekkul loo xamante ni des fois da ngay wax demande d'autorisation marche bu fekkee ñun ñoo toog ñu ni constitution bi moo ñu régir maanaam ni réew mi di doxee dañu ut ab kayit bind ko ni kayit bii nii kat moom la ñuy respecté pour bañ a daw bon xam naa gars yi ci contrat social bi et tout détails yooyu day xaw a bari mais en tout cas daal constitution bi ñoo ko xaatim ñu ni ci constitution bi la ñu tënku mais mu mel ni bu ñu arrangé la ñuy tënku ci constitution bi bu ñu arrangé wul du ñu tënku ci constitution bi tey lu mel ni marche constitution moom moo ko maye te ni ko gars yi di waxee ki nga xam dafa bëgg a marche moom constitution bi waxu ko ni na demander autorisation déedéet loolu c'est un droit du demander de maanaam day yëgle damay yëgle man damaa war a dox ñaxtu yëgle xam nga tàggoo ak yëgle bokkul ki ngay tàggu moom ngay xaar ci moom mu nangul la mbaa mu bañ mais ki ngay yëgal mooy li nga xam da nga kaa war a def yëgal naa la kese la léegi nag ci yëgal boobu noonu ñu may par exemple autorité bi ni ko ni nag buñ la yëgalee li nga xam mooy principe li war mooy waaw yëg naa ko nga war a wax mais nag may nañ la ci ñaari anam yoo xamante ni mën nga ni ah yëg naa ko waaye nag da ngeen ko war a def mais du ngeen ko def ci ñaari anam bi ci njëkk mooy il faut mu am liñ tuddee trouble à l'ordre public benn waaye tamit trouble à l'ordre public boobu kese du doy il faut mu am bu mu àndal mooy autorité bi day wane ni carrément amul suffisamment force de l'ordre yi maanaam motuñ pour ñu encadrer marche bi wala pour ñu encadrer manifestation bi il faut ñaar yooyu taxaw léegi bu fekkee ni da nga wane ne que ni carrément trouble à l'ordre public dafay am ba pare amuñu force de l'ordre yu mot ñoo xamante ne war nañ mën a encadrer li ngeen war a def loolu dans ce cas yoon maye na nga arrêté ko nga interdire ko mais bu dul loolu mënta nekk waa léegi ñun su fekkee ni par exemple cas bii passé néew ma ci ma sàmbalaa fara wala ma demb mais dama wax rek li nga xam ne mooy dëgg yow da nga ni trouble à l'ordre public ñu ni waa d'accord mën nañ téye xaw ma dem beeg dikk beeg nangam jaxase salfaañe d'accord léegi ñun la waa d'accord comme que loolu daf si nar a am léegi utal kon suffisamment de maanaam force de l'ordre yi nañu mot ñu ñëw ñu encadrer ko loolu amoo sañ-sañu taxaw nga ni amoo force de l'ordre yu ko mën a def parce que force de l'ordre yi nga xam moom nga déployer pour ñu dem téye ñi nga xamante ne ñoom ñoo waroon génn ba li jot a xew fa wax dëgg yàlla ñooñu xaajaatam bi sax boo leen fa tegoon gars yi danañ def la ñuy def ci njëkk ak si teraanga pare dem seen la preuve le 8 juin bi autorisé nañ ko amul woon problème amul dara te au contraire ni ko gars yi waxee biñ paree sax place ba dafa set wécc moo tax des fois la man je me pose la question ndax autorité yi ñoom est-ce que du ñoo koy tey dañoo soxla ay deret tuuru dañoo soxla histoire moo tax ñu koy def wala parce que yow leer na la en âme et conscience boo nekk waa defal xool gis nga ampleur bi mu am nii wallahi doonu ko woon am sax gis nga bu doon chaque jour bu ñu ko saxla nga ne waa am problème def leen ñu soxlawaat rek nga ni def leen ñu soxlawaat nga ni def leen yaa xayti bu yàggee dañuy sax ba parce que dañuy dem ba dootuñu amati lu ñuy def mais instant bii nii yow yaa leen di may sax ñoom lu ñuy feeñee affaire bi yow yaa koy amplifier ku ko yëgul woon yow yaa koy yëgal parce que routine la sénégalais xamul bu yàggee day soof gis nga sénégalais mën na bëreet ni ñu koy waxee saa su ne mais wallaay bu yàggee ñëppay dem toog mais bu xëccoo amee rek dina am foo xam buñ fa tollu mbokk yi dañuy ñëg te ñëg nag bu xasee ba am doomu aadama bi dana tàqali kook sagoom xel dootul am bu xel amatul nag nit ki nag ab mala rek lay doon mala bu am doole nag yàlla na ci yàlla musal
kon encore une fois ni may wax lii li koy régler du ci baatin du ci ñaan kese de mais ci zahir la d'abord mooy ñi war a wax ñoom seen bopp nañu toog wax xool li yenu maanaam ñu jiital intérêt individuel comment dirais-je intérêt général te fàtte intérêt individuel qu'on se dise la vérité tey man ñu baal ma ci kàddu gi du politique du dara mais ba ma gisee mooy waajooju noonu doon def live am bi France ndeysaan ñu wane Aïssata Sall di ko wax ni lan moo tax léegi gars yi seen carte d'identité yi dañuy teel a am léegi mu naan waaw parce que waaw ci liggéeyu li président de la république wax la nu mu tuddati fast track maanaam di tagg fast track bi xaw ma nu mu ko tuddati woon sax man yow après yow à la limite bon doo xam da nga naan ñun est-ce que ñun ñii respecté nañ ñu parce que yow mënoo woon démb ku mel ni tey sunu papa Idrissa Seck est-ce que réellement ñu ngi déglu kàddu yi ñu doon wax démb ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye mënoo koo lim ñoom Moussa Sy ñoom Omar Sarr ñoom sax xëy na tane nañ boo ko doon lim doo fi jóge mais est-ce que ñoom réellement est-ce que réellement bon man dama yaakaar ni ñoom est-ce que liggéeyuñ leen parce que yaakaaruma nit war na mën a ñàkkee jom ñu baal ma ci kàddu gi astaghfirullah wala ñàkk ñoo wekk léegi lenn moo ci mën a am soit ñoom dañ leen liggéey wala ñun ñu waye di xeetu waye di goo xamante ni ñun dañ ñuy foowee di ñu dëpp ak dippi nu leen neexee te subaa ñoom bu ñu wootee ñun ñoo leen di toppaat man nag li may wax mooy képp koo xam jotagoo def kooku ñun am nañ droit ñu accorder la bénéfice du doute ñi jotagul def jotagul ñam ñooñu d'accord nañ leen ko mais ku xasa jos ba ñam ba def ñu ba pare waratoo mën a wax luy dugg suñu nopp loolu tax ñun bokk nañ ci ñi d'accord ni dañuy changer système moo tax ñu dem xooli ki nga xam da koy prôné ñu topp ko dañ koy assumer nag newuñ moo koy def ak du ko def xamuñu lay xew suba yàlla ak xam waaye li fekk lim ñu wan génn gu ci teggeegu ci tànkam ñun danañ ci jàppagul ba ñuy gis leneen bis buñ ci gisee nag lu tolloog tarfatal ayni mu tegg ci tànkam boobaa ëpp ñu fulla ëpp ñu fayda ñu ba ko fi loolu kese la côté boobu sax du ma fa dugg mel ni propagande wala dara mais daal première partie bi c'était ça muy encore une fois nañu jiital xel yi jiital xalaat yi te moytandiku li nga xamante ni au fait ñu bañ a nekk ay opportuniste ñi fiy reyante ñëpp seen intérêt bopp la majeure partie bi bu opposition bi waree manifesté wu nañ leen bàyyi ñu manifesté wu parce que tamit naa bañ a tugg ci détails yooyu xam naa damay bañ a far te far taxuñoo jóg donc première partie bi mbokk yi loolu la woon le temps que incha allahu rabbi ma indi deuxième partie bi ci kattanu yàlla ci ñaari points yi ma leen waxoon.